yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulilah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi wa sallim. Mbokk yi noo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi gan gu tedd gi di ñaan yàlla sunu borom rek mu nangul ñu sunu koor nangul ñu sunu jaamu yàlla yëpp. nu delsi ak yéen ci jataay bu tedd bi ngeen ñuy ànd ak nun di Al Iftar. xam ngeen ni nag ci sunu jataay bu mujj noo ngi doon commencé woon di waxtaanee xasida gi nga xam ne xasida gu am solo la sëriñ bu mag bi Cheikhul Khadim bind ko ngir di ci ndokkeel rek ak di ci kañ ñi nga xamante ni ñooy jullit yi nga xam ne ñi ngi jànkuwante ak weeru koor wi di ko woor di woor bëccëg yi waaye itam di taxawee guddi yi. noo ngi tolloon ci di wax sëriñ bi kat ngëneel yi nga xam ne moom la wane moom lay leeral di ko fësal di xamle ne sunu borom kat yii defal na ko jullit yi te yooyee ma ne benn bu nekk ci ñoom rek ma des na ci taxaw waxtaan ci lu yaatu, ndax benn bu nekk ci ñoom rek lu jafee la ci jullit bi ngir mu am ko. bokk na ci rek bayit ba ñu jiital bi ñu mujjee mooy ngërëm li nga xamante ni moom la sunu borom gërëm nag mbooleem ñi woor weeru koor wi ak di ko taxawee. sëriñ bi leeral nañu itam ne ci biir xasida gi ne ñi nga xamante ni ñi ngi taxaw di woor weeru koor wi ñooñu day bu ëllëgee sunu borom dina leen defal ay may yu kawe lool yoo xamante ni kenn du xam nu mu toll. bu ëllëgee itam nag sunu borom bokk na ci la mu leen di faye mooy ay daraja yu kawe yoo xam ne dina kawe lool seen njort ba nga xam ne daal jàppoon nañ ne lii moom mënee su koo amee ci biir koor gi. xibaatuhum handal ilaahi waafira naawlul muna fi darajaatil axira la ñu bëggoon yëpp dinañ ko am te bu ëllëgee sunu borom moo leen di defal ay daraja yu kawe lool. bokk na ci ngëneel yi sëriñ bi wax ci biir xasida gi ñeel ñi nga xamante ni ñi ngi taxawee weeru koor wi mu ne ñooñee day bu ëllëgee sunu borom dina leen musal, dina leen soril ci mbugalum sawara. loolu nag li tax ñu am ko du ay dërëm yu ñu joxe wala ay dinaar yu ñu joxe wala leneen day leen rek moo leen ko may, mooy taxaw gi ñu doon taxaw ci weeru koor bi di ko woor di sàmmoonte ak worma ji. loolu doon li nga xamante ni day jëmmat rek benn ci yi ma wax léegi ne bu nekk ci ñoom bayit yi rek boo ko jëlee li ci sëriñ bi wax day doon mbir moo xamante ni lu jafe la lool ci jullit bi mu am ko ci lu dul koor, waaye nga gis ne nag ci biir koor gi kon sunu borom ci boppam moo saxal ne daal lii defal na ko jullit yooyu. rudda li gayrihim adabu naari bi gayri dirhamin wala dinaari, loolu la sëriñ bi wax. mu ne bokk na ci njariñ yi nga xamante ni itam sunu borom defal na ko ñiy woor mooy yëkkati gu leen sunu borom di yëkkati ba faaw, ndax loolu li ko waral rek mooy taxaw sàmmwante gi ñu doon sàmmwante ak weeru tedd wi di weeru koor bi. ndax bu leen fàtte ne nañ ko waxee woon ci njëlbeen ka moom kat gan la, gan googee nag ci sunu borom la jógee xëyut rek daal ne cëpp wàcc, waaye ndigalul boroomam moo ko fi indi muy weer wu mat sënkam nga xam ne kenn ku nekk la mu lay seeral bu ëllëgee fa kanam sunu borom mooy taxaw gi nga doon taxaw sa diggante ak moom. kon sëriñ bi wax ne rafaahum bi ramadan rafiu, yàlla mi nga xamante ne mooy ko kawe ki moo yëkkati kawel mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi doon nag sàmm wante ak weer wi di weeru koor wi. waaye itam julli yi nga xamante ni moom lañ ci doon def di taxawal julli juróom ak julli naafile yi yooyu tamit sëriñ bi wax na ne bu ëllëgee sunu borom dina leen ci faye dencal leen ci ay njariñ yu kawe lool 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 lool. muddalahum munan nufuusil baaxi dul aradina sab'a wa tibaaxi maddalahum munan nufuusil baaxi li sëriñ bi wax. mu ne ñooñu kat bu ëllëgee bokk na ci yi nga xamante ni sunu borom dina leen ko faye mooy mboolem seeni xememteef seeni bëgg-bëgg yëpp rek sunu borom dina leen ko jox ci anam yi nga xamante ni mooy anam yi gën te du am leen lum leen ci gàll. li ko waral rek mooy taxawu
giñ doon taxaw weeru koor wi ndax ganu sunu borom la waaye itam sàmmwante gi ñu doon sàmmwante ak weer wi di ko woor di ci def seeni jaamu yàlla yokk ko waaye itam gën ci yokk seen góorgóorlu ba gan gii daal am mbégte lool ci ñoom. sëriñ bi wax na ni itam de ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu lool ci biir weer wi nañu xam ne bu ëllëgee sunu borom am na lu mu leen waajal mooy ngan gu tedd goo xamante ni sunu borom dina ko ganale ñi nga xamante ni ñoom yàlla defal na leen tawfeexu ñu doon sàmmwante ak weeru koor wi di ko woor comme noonu ma ko waxee rek di taxawaay yi nga xamante ni moom moo war diyaafatul baaxi la dal jinaani tamhu ana as-sawmi bimtinaani sëriñ bi wax ni sax ganale gi nga xamante ni moom la sunu borom di ganale ñi doon sàmmwante ak weeru koor woowu mooy tax loolee moo leen di faral mboolem coonoy koor gi kon coono bi lu mu metti lu ñu ci daj ci coono moo xam ci xiif la ci mar la ak yeneen bu ëllëgee sunu borom ganale ga mu lay ganale ci lekkat lii de moom laa la fay ca koor ga nga doon woor ngan googee day tax mboolem coono yi nga doon daj ci koor gi dañ koy mujjee daal di fàtte muy wane rek kon ganeel yi nga xamante ni daal moom la sunu borom waajal jullit yi dencal leen ko ci biir koor gi loolu nag ki ko mën a am du ko yaafus ki ko mën a am du koo xamante ni mu nekkee ak koor gi moom jàpp na ne gan la gu koy xatal nga xam ne waxtu nekk day ñaan ngir mu gaaw jeex kooka xamul dëgg-dëgg ngëneel yi loolee Sëñ Bay Jaxate waxoon ne kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko mos ku dul ko gëm yàlla gëm yónneen ba seenu ca pay koor njariñ la yiw kase ci nekk waaye nag ki ko mën a xam dëgg-dëgg wala mu mën a am ngëneel yooyu ak ngëneel yi yëpp ñu doon lim sëriñ bi wax ko ci biir xasida gii kon muy ngërëmal sunu borom leeg ngëneel googu sunu borom di defal jullit yi yooyu noonu yëpp rek ki ko mën a am mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg daal sàmmwante na ak weer wi ca la nga xamante ni moom la ko sunu borom digal te bañ ko jàppee gan goo xamante ni da koy xatal ba daanaka mu gàttañ lu ci kon lu mat a bàyyi xel la lu mat di sàmmwante la itam jërë ngeen jëf kon ñu ngi leen di sant bu wax di leen gërëm di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allahu taala ci waxtu wi nu yaatal ak yéen ci woyal xasida gi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ya xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi